mbokku téléspectateur yi Ira TV ñi ngi fi tay ci plan jaxay bi ñe nak fekk nañ fi yaayu borom Ira TV mama lan nga mëna wax sa doom ji rek di Abdou Cham Dogo mi nga xamanteni mom moy PDG muy président directeur général bu chaîne bi di Ira TV yow en tant que yaayam assalamu alaykum ma ngi leen di nuyu seen turu seen sant te di leen ñaanal moom de li ma mën a wax ci moom lépp bari na ndax maa ko jur muy xale bu yaru bu ma déggal bu ma respecté kon moom lu am ren ca kaw ca kanam lu am ren dama dana ñu ko ndax sàkku na ko ci man bëgg na ma bëgg na lu ma neex yal na ko yàlla tëral ni ma tërale yal na ko yàlla tëral te ni ma def fonk ma noonu la fonkeen papam appam di ko ñaanal génn àddu kon àddu moom lu ma am rek lu sens minute la kontaan naa ci moom trop yéen ñi muy àndalit leen yàlla defal jàmm lafal leen cat gën a raxal seen ànd yàlla bu ngeen daru leen na xari barke yonent bi maa ngi leen di ñaanal fu ma toll waaw jërëjëf kon ñu ngi lay remercier bu baax di la souhaité bonne et heureuse année atum jullit bi tam xarit bi waaw loolu nag jëndal na ma ko am xarit gi neex na trop dëgg yàlla kontaan naa trop ci moom daal am naa aw ma daal lu ma na xarit ci moom dëgg yàlla maa yaayam de sama taaw waaye ma daru lu ma na xarit jërëjëf yal na ko yàlla jàppale merci kon waa Ira TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.